kenn du ko ñaane ni ñoo ñaane nit. xam nga nit dangay ñëw am soxla ne ko ndax yoroo 5000 francs may ma. baatu amoo 5000 francs may ma kenn du ko waxeek yàlla. moo tax baatu wa amma saa'il fala tanhar. as-saa'il nit la amal affaire. waaw yoroo ci sa poche dara kooku nit a koy wax nit. mais yàlla kenn du ko wax ndax yoroo ci sa poche dara. yàlla kenn du def su'aal ci wàllam du'a la ñuy def ci wàllam. moo tax gis nga benn arab yi boo déggee ñun la arab yi rek mooy ku yaroowul ci keppaaru yonent bi. waaw dafa aleykum salaam dafa yaroo ci seen baax ak seeni tradition. waaw donc di ngay xaw gis ni dañu yaroo seen sago. ni nga koy njëkk a xàmmee mooy saxaaba yi amul ci kenn ku ñemee sàllalu yonent bi. benn nga ne ko yaa nabiyallah wala nga ne ko yaa rasulallah. mais al arabi moom bu ñëwee yaa muhammad rek lay wax. waaw mu ñëw nag sàllalu yonent bi ni ko yaa muhammad aqaribun rabbana fa nunaaji am baidun fa nunaadi. waaw ni ko muhammad ci ñàkk yaram. waaw mais est-ce que sunu borom daf ñu jege ba sunu soxla dañ ko koy déey wala daf ñu sori ba sunu soxla dañ ko ko joor. waaw na xam ngeen joor ci wolof mooy koy waxal mu sori nga di ko ko wax di ko sànni wax bi. muy laaj yonent bi nag ndax dafa jege ñu war koo déey sunu soxla wala daf ñu sori ñu di ko ko joor. laata yonent bi di tontu aaya bi wàcc wa ida saalaka dégg nga xam nga foofu ci question la dugg. wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. waaw dañoo laaju ndax a qaribun am baid mun leen fa inni qarib. waaye ujibu daawat waxul daawata saa'il ujibu daawata daa'i ida daani. waaye nag avant tout loo gis dafay am ay préalable te mooy ñoom it fal yastajibu lii fal yastajibu lii wal yuminu. yàlla ni yonent bi muhammad am nañu laa laaj ndax dama sori wala dama jege. wax leen ni leen ñi ma leen jege ëpp na. ku ma ñaan dégg naa la nga ñaan. waaw xam nga yàlla dafa doy waar. ujibu la wax mais waxul aqbal. waaw daf ni dinaa tontu mais waxul ni dinaa nangu. alquran lu sew la. man nga ñaan yàlla mu tontu benn tontu ba ñëw satisfaire li nga bëgg benn tontu bi ñëw du ko satisfaire. waaye yàlla nee na ku wax ak man nag dégg naa la. waaye nag ujibu daawata daay danaa wuyu nag. mais nag pour que nga am satisfaction bala ma wuyu fokk yow it nga wuyu ma ci li ma la laaj. ñu ni ko ban mu ne est-ce que gëm nañu ma.
naka ngay ñàkk gëme yàlla ba noppi di ko laaj man noonu la ba ca des mooy ndax est-ce que jub nañ est-ce que jub nañu pour ñaan parce que ki yàlla sawar pour wuyu ñaanam mooy ki mu ko yëg mu teg tànkam ci teguwaay sa doom yi nga yor sax doom bi gën a am taxawaay gën a am yitte léeg-léeg moom ngay gën a gaaw a satisfaire que doom bi nga xam ni gisoo ci moom yooyu masak yàlla moo tax toujours moom itam ñaan ba la mu koy nangu seet ba xam ci koy ñaan d'abord li mu koy ñaan pour lan la bu ñaareel bi ndax gis na ci moom lu jar mu nangu ñaan bi ci des mooy est-ce que bu ñaan bi ñëwee dana ko jariñoo wala déet bu dee julli rek fokk yàlla seet ñett yi soog a nangu ñaan bi